ñetteelu édition FESPENC jeex na FESPENC di festival mémoire des penc et villages de Dakar ci xalaatu entente mouvement association ak wàllu développement ñu gën leen ràññi ci EMAD ci lëkkaloo ak ndimbalu 10e fête Union européenne tax na ñu gën a delloo si wàllu culture lébu ak itam fexe ba patrimoine culturel national jëm ci wàllu développement économique du Sénégal gën a ñoŋ. tey li nga xamante ne moom la ñuy féete nii moom mooy festival mémoire des penc et villages de Dakar bi mooy ñetteelu édition bi festival boobu nag li ko tax a jug ci àddina yi mondialisation bii ñu nekk ñu ne àddina daanaka benn kër la benn néeg la li ñuy waxtaanee tugal ci lay suba day yendu Ndakaaru li ñuy waxtaanee Amérique biig si guddi day yendu si Ndakaaru ñu ne jot na ñun Ndakaaru jot na ñun Sénégal jot na ñun Afrique li nga xamante ne mooy suñu mbaax li nga xamante ne mooy suñu cosaan ñu say ko taataan ko jébbal ko àddina. ci fàttali rek ñaari édition yi nga xam ni weesu na ci avril 2010 ak itam ci juin 2011 ci lëkkaloo ak collectivité lébu ak ville de Dakar tax na ñu gën a am ab ndëgërlaay ngir amal xew-xewu cosaan ak caada bu mag boobu. tagatuma mbaar ñaay sama jëli ma fatige ti ngarolo ci fayli mbaar falawaay leñe faytuma leñe gamba xamul yónni woon na ma daan julli njaay daana tuma julli njaay magam julli mosuma daan ci wàccaayu ñetteelu édition FESPENC xumbute yi bari amal nañu ko jëm ci wàllu organisation ñaari atelier thématique ci wàllu formation ak différents intervenants yi nga xam ni taxaw nañ jëm ci wàllu projet boobu ci atelier bu renforcement organisationnel ak waaye cellule d'animation locale ak atelier yi nga xam ne ay atelier de partage la muy gindi konte waxtaane ci lépp loo xam ne ñeel na wàllu patrimoine. yeneen xumbute yoo xam ne amal nañ ko ngir waajal xew-xew bu mag boobu rawatina ci cérémonie bu mag boo xam ni daj jëmoon ci projet bi nga xam ne dañ doon sargal mboolem ñi nga xam ne ñoo di borom ndombo yi di mag ñi di notable njiitu penc yi dignitaires yi te ndaje moom nag amoon ci chambre de commerce industrie de Dakar fukki fan ak ñeenti décembre 2012 ñu installé ci woon nag ci fukki penc ak ñaar yi ak ñeenti village yi nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru fu ci mel ni Ngor Wakaam Yoff ak Cambérène projet bi nag jëmoon ci li nga xam ne moo di wàllu animation weccante ay xalaat ba tax na bu ñu koy xool ci organisation bi ëmboon na lu toll ci fukk ak juróom-ñetti waxtaan yu mucc ayib yoo xam ni def nañu ko ci penc yi ak li nga xam ne moo di ci village yi ak itam ñetti waxtaan yoo xam ni yu ñoŋo ñoŋ la. Fakkoon muy il Matlem ba dem tàngaar moo fi àllu kaay plateau la dafa tongoor la ñu naan tàngaar ñu naan tàngaar foofu mooy Fakkoon kon nag ñàkkoon ñan la ñàkkoon bi ñi fi dëkk ñi ñëpp. ñu toftal ci amal lancement bu jëm ci journal communautaire bi nga xam ni mi ngi àddoo ci info penc journal boobee nag lépp loo xam ni rek mbiru lébu la boo ko ci yëree di nga ko ci gis ba ci ay portale jëm ci ay nataal ak fàttali mag ñi fi woon yamuñu ca ni dañu ca toftal ci jumtuwaay xarala yees yi ab site web boo xam ni 3W ngay def .fespenc.org ndaje moomee nag ñu ngi ko doon amalee ci daluk noppalu bii di hôtel Faidherbe ci fanweeri fan ci weeru mai 2012. festival bii ñu fi sanc tey daf di loo xam ne lu am solo la parce que dañu nekk ci àddina boo xam ne mondialisation bi daanaka dafa nasaxal culture yu bari léegi nag festival bi la ko tax a jóg mooy yëngatu ci mbirum diversité dëkk bu ne am nga sa culture am nga sa aada am nga sa caada donc lii mooy li nga xam mooy tax lébu gi suqali seen i valeur suqali li nga xam ne moom lañ leen xam mooy seen aada li ñu leen suqali loolu nag
ñaari fànn la am benn fànn bi dina tax ñu xam seen bopp xam ñan ñaari fànn bi tamit mooy situation yi xam ne moom la ñu vivre ci monde bi tey mooy manque de repères yi ñuy wax ak ñàkk xam ak problème économique yëpp boo seetee tey valeurs yi ñooy doon réponse yi nga xam ne ñoo ñu mën jàppale ci loolu. yeneen mbir yi nga xam ne amal nañu ko jëm ci waxtaan rawatina conférence bu mag bi nga xam ne amal nañu ko ci hôtel de ville de Dakar conférence boobu nag ponk yu bari waxtaan nañ ko jëm ci li nga xam ne moom moo di peuple lébu ci ay jaar-jaaram ci cosaan ba ci tey. bu ñu waxee ne droit coutumier caduc daf ñu metti ndax ku am suuf da nga gor da nga xeex gaynde yi da nga xeex ak tilla yi da nga xeex ak jaan yi ak lu ne ak adversité bu ne turu caaro yi rek jaar rey code jaar boo waxee ne rey ñu xam ne yow ci léegi boo waxee leneen ñu xool beneen pexe ci donc loolu moo taxoon soo seetloo boo demee Jandeer dañuy wax tund Jandeer boo demee Wakam tund ñooñu daan dëkk c'est parce qu'il y avait une insécurité totale insécurité boobu jaasirato yi ñoo fa daan nekk jaasirato ça veut dire que ñooñu sont des stratèges voilà ñu yor sabre yi jaasi yi mais nag y avait des régulateurs sociaux ak ñoo waxoon ko bopp yi ku nekk dafa amoon loo xamante ne fonction dans la société boo xam ne moom nga exercer les waneer ce sont les régulateurs sociaux. taxaw di ma xool li may xiriti gis bi ñu taxaw sama wet ma seen naax bi ñëw ma bat taru diigal yëkkati sama loxo gis bi romb ma njam mu téye mu fiiru ma yëkkati sama loxo pour bañ xoos yi tak ci kaw xeer yi ma génn gis ki toj bopp bi tubaab bi ne ma mais s'il vous plaît comment faites-vous pour prendre ce poisson ma ne ko je le vois venir mu ne ma comment faites-vous pour le voir venir ma ne ko je regarde mu ne vous avez cette capacité ma ne ko oui mu ne ma qu'est-ce que vous faites dans la vie ma ne ko vous le voyez je pêche mu ne ma non votre formation scolaire ma ne ko ce que je serai virtuellement peut-être demain un avocat ou un magistrat je ne sais pas mais pour le moment je suis ce que je suis un lébu un pauvre petit pêcheur. geneen ndajem conférence boo xam ne amal nañu ko ngir gën a delloo si cosaan ak aaday lébu jëm ci wàllu culture nga xam ni dafa tàmbale woon di bis bu yàlla sàkk muy xal di gën dellu ginnaaw wala ñu koy fàttali loolu yëpp delloo si waat nañu ko fàttali ko ngir gën ko ñoŋal. ci beneen ndaje boo xam ne amal nañu ko ci jumaay Ndakaaru imam ratib di El Hadji Alioune Moussa Samb moom tam dellu si na ci leeral ci ponk yu bari lu jëm ci diine gi ak askan wi nga xam ni moom moo di askanu ko lébu. penc rôle penc lan la woon ci dëkk bi penc ak jàkk benn la penc mi lu daan xew boo gisee mag ñi bu ñuy demulee fenn ñu daje ci penc mi ñëpp yàlla yemalewu leen da ngay gis ñoo xam ne ni am nañu jabar am nañu lu nekk mais yàlla nattoo leen ñu am benn doom ñeneen ñi am ay njaboot yu bare bari kii am benn doom ak soxnaam wala amul sax doom moo ko soxnaam rek la te li muy dunde moo ko war a bay kooku xam nga ne mbéyam du mën a demee noonu mais lan lañ daan def bu mag ñi béyee seeni tool ba seen tool jeex ñu am bés boo xam ne dañ daan toolu diw solidarité yooyu mu ngi fi woon daanañ toog ba digg guddi boo gisee ñu bëgg a jàkk ñii ñëw ci jàkk ji si la ñuy xamee ñi mën ak ñi mënul ñi am ak ñi amul ñu jékki-jékki ñu gis ne diw ñëwul fan ñaari fan yi jàkk ji ñetti fan ñëwul jàkk ji ñu dem seeti ko ñu ne dafa toll ci kër ko jàpp lan la ñuy def dinañ fexe ba kenn ku nekk ñu waxantoo ñu ne saa xam diw noonu fexe ba ku nekk def sa ndàngam ñu dajale yi ñuy dajale bu ñu toogee ba guddi ñu dem sotti ci saxum diw wala ñu jóor ko ci digg këram bu yeewoo moo jabaram gis na lii nit ñee ko fendil ci lépp ci sutura dégg naa sax am ñuy dem ba naan ñun lébu yi dañuy jaamu xërëm ci erreur bu rëy la nit ki lu mu xamul da ciy maandu fawqa kulli dhi ilmin alimun
lu waay xam-xam rek am ku la gën a xam te nag lu nit xamul rek ne ci màndu ñun du ñu jaamu xërëm mosu ñoo jaamu xërëm yi nga saraxu Ndakaaru bu ñu koy def man maay rendi ji man imaamu ratib maay rendi ji la ñuy def foofa du ma ko détaillé mais dinaa leen wax couleur yi ñaar yi nga xamee ne moom la ñuy rendi teeru Baye Sogui benn bi ñu rendi ko beeñ lépp lu waroon dugg ci dëkk bi ñaar yooyu koy dàq parce que dafa am ñoo xam ne dañuy def seen yëf rek sànni bu ñu sànnee fii la jëm mais ñun li ñuy contrer loolu mooy ñaar ya ñuy rendee fee moo tax fii jàmm rek moo fi am ku foog ne sëriñ si rek ñooy ñaan da ngay nax sa bopp. kon ñaar yooyu mooy radar yi. voilà fii nag wi ñu fiy tëral day janoog penku bi day won géej gi gannaaw janoog penku bi te sunu kër maam nag wi ñu fiy tëral day won géej gi gannaaw janoog dëkk bi boobu mooy jàmm ji buñ ne suba la ñuy def sarax bi dinañ jàng fukki kamil ak ñaar te it dañu wax ne lépp lu nit di commencé te commencé wuloo ko bismillahi rahmaani rahim loola dafa mel ni masalan ko amoon xarum tabaski moo xam ne mi lee genn ba dafa dagg ca kaw lu xar mi rëy ñaaw ñu ne ku julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim noonu la mel te ndëpp li ñuy wax xam nga baatu ndëpp war nañ koo firil ñoo ñuy wax rek di waaraate du ndëpp dëppaloo rab wi la rab wi tafu ci kaw nit ki moom la ñu bëgg mu dëpp jóge ci moom dem maa wa doon leen wax léegi ne lépp loo xam ne ni lañ koy commencé turu yàlla lañ koy commencé ngeen xool ndëpp buñ koy sàjj bismillahi jàmmee. ginnaaw ba nga xamee ni def nañu ay ñaan yu bari ak itam fexe rek ngir réussite am emaat ci xeex bi nga xam ni taxaw na ci ngir gën a ñoŋal wàllu patrimoine lébu ak mboolem li nga xam ne moom moo di solos ak cosaan bi képp koo xam ne rek yëkki nga kàddu ñëw nga moom tam feelu ko ci sens boobu. yéen amaat ak ñi leen encadré mani képp kuy doomi lébu te bëgg lébu gi ñu dabuwaat nda am na lu rëcc ba pare ñu dabuwaat ko daf leen di dimbali yéen parce que réussir ngeen bañ benn tendance amatul yéen ñëpp yéen a dajale ñëpp kon bu fi kenn bàkku yéen a war a bàkku te ñu jàppale leen man loolu moo ma intéressé loolu la billahi la si lay lay law gis nga seen problème bii yàlla bu leen cat dugg cat nag du jur mu dee wala nga am alal moo lakk cat moo di nga yëkkati lëf ba gor yëpp gis ke seen bopp nga wacc ko mu daanu loolu mooy cat yàlla bu mu leen dal. mu mel ni ab askan wala ab peuple soxla na mémoire am ngir bañ a ñàkk ci li mu soxla war ko màggal rawatina ci temps bi nga xam ni des na ci gën a mën a am mbégte. ba tax na ci grand théâtre bu ndakaaru mboolem képp kuy lébu daje woon nañu fa gisante yërduwaat xoolaat bu baax li nga xamee ni moom moo di moomeel jëm ci askan ak meenu lébu ci patrimoine culturel. mboolem képp koo xam ne rek teewoon nga fa am nga mbégte ci wàllu aada ak cosaan bi nga xam ni wane nañu ko fa.
nga xamee ni moom moo di ëtt bu yaatu boobu nekk ca Grand Théâtre fa la ñu amaloon nag exposition bi maanaam di ay nataal yoo xam ni magi démb ya lu jëm ci cosaan lu ñu daan doxale ba ci ab gaal rawatina ab wiir bi nga xam ni tey jii booy xool suñu mbokk mool yi jëfandikoo ko te loolu yëpp nag bokkoon ci ay pàcc yoo xam ni yu am solo la woon ci ndaje yi nga xam ni am nga ci mbégte. Alaaji du liggéey Aminata Samb président Frey Dakar moo nekk ni sol mbubb mu weex mi moo ànd ak Alaaji du Diop Moussé Sëriñ Dakaru la woon ci kanam ni Alaaji Ibrahima Diop Youssou Sëriñ Dakaru ku xool nag photo yi di nga gis tubaab bi ci nekk di nga xam ne photo bi époque coloniale la woon. leen mag ñi niñ daan solo dañ ko def nag exprès pour andi xale yi andi photo yi pour ñu xool naka la mag ñi daan solo bu jot solo bu yiw jàpp sa njàmbur mag ñaa ngi nii. Amat Lamine Diène imam ratib bu mag bu dafa ci góor gi Moustapha Diop bi ñuy fal góor gi Momar Maram Diop grand sëriñ de Dakar Momar Maram ba ngi muuru ku gisul nag li bu nu muy fale bu kenn foog ne dañuy fal comme ça rek dans l'informel au moins am na fu ñuy jaar gis ngeen mu ngi ñuy toog ñu ngi ko muur jël kaamil teg ci kawam di ko waatloo. jigéen ñi kenn demul ñu des ndax itam wane nañu seen bopp jëm ci wàllu wuure jëm ci wàllu col cosaan ci létt ba jàpp ci ay njam loolu yëpp bokk yi nga xam ni daal wane nañu ko fa ci aada ak cosaan. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. lu jëm ci wàllu musique traditionnelle ak wàllu moderne loolu yëpp wane nañu ko ca Grand Théâtre mu nekkoon mbégte ci mboolem képp koo xam ni ñëwoon nga fekke ubbite lu jëm ci wàllu culture ñeel aaday lébu. juróom-ñaari galeen yooyu ma dóor moom la maam yi daa ubbee ñun ci Dakar yépp nag fukki penc ak ñaar ñoo moom loolu yàlla na koy def ay déwén ci réew mi yàlla na ci yàlla surtout ko ci yàlla defal jàmm ak ndam Youssou Gueye ba mari maas mi ci néegi Sandial ji doom Ibrahima Gaye baayam Seynabou Gueye Ablaye Gueye Youssou ba mari maas ndey ji sam benn jigéen ju barkeel ja ba mari maas ndey ji sam Ana Gueye maas Catherine maas ak ba mari maas ñooñoo bokk ndey ak baay ak Elie Gueye Mbaas Binte Gueye Mbaas ba
baayub sama waa maami sama waaji doomi dem ba jama meng ji dama koy wax ne maas meng yaay Seydina Fall moo tax ma ne ko sama moom deen ngi sama moom deen Faala buri ay sa jaañ jaraaku moom deen sama moom deen ngi sama moom Faala buri ay sa jaañ sama moom deen jërëjëf Abdou Khadir Gueye jërëjëf Sele Gueye Birama Demba Gueye Birama Sele Birama Sambal Katikaay bàyyi woo sa askan niil Khalifa Babacar Sall maire Dakar yaxoon Dakar jël joob tey ma wee doola kere gaay ñalange sa waaye ma ñu ngi dund ci mondialisation maanaam àddina benn kër la àddina benn néeg la lépp lu fanaan tugal day yendu Sénégal lépp lu fanaan Afrique yendu tugal ñu ne kon jot na pensée unique boobu jot na globalisation boobu naam foog ñu weccoo ak waa bitim réew wante faw suñu identité ñu marqué ko moo tax ñu teg festival mémoire des penc et villages de Dakar. ñaram ñaram ñor bantawaay toko bisi ñor may lenge ñaram ñaram ñor bantawaay toko bisi ñor may lenge ay ñaram ñaram ñor bantawaay toko bisi ñor may lenge Festival mémoire des penc et villages de Dakar yéeneem du folklore kese yéeneem mooy naka la ñuy def ba samp une radio communautaire une télévision culturelle pour diversifier xew-xew yi nga xamante ne moo am Sénégal fu mu nekk nii liy góomu doomi Sénégal mooy dafa mel ni dara du fi xew lu dul politique politique baax na wante politique kese yoru réew aada ak cosaan bokk na ci yor réew su ñu nee aada ak cosaan nag mbalax kese newu fi am na gëm-gëm bu nekkoon ci xoli maam démb am na ay léeba ki léppoon yu ñu mën a jaar ba éduquer suñuy doom am na doxalin yu mag yi doon doxal démb suñ ci tegoo juumte yi am tey ba nar a delloo suñu réew ginnaaw juumte yooyu xëy na du am maa ngi koy wax keroog ma ne lii xew mooy lan ceeb bi ñuy lekk béyuñu ko lii xew mooy lan yére bu ñuy sol rab buñu ko lii xew mooy lan li ñuy seetaan ci télévision yi film yi binduñu ko lii xew mooy lan poésie yi nga xam ne moom la ñuy jàng binduñu ko lii xew mooy lan roman yi ñuy jàng binduñu ko lii xew mooy film yi ñuy seetaan du suñuy film waxoon naa ko daaw dinaa ko bamtu ren sama doom indu lay gën niroo ni sénégalais tey sama doom américain lay gën niroo ni africain tey waxu amuñu dara ci ne àddina faw ñu joxante loxo nekk benn wante nañ samp suñuy ren ci suñuy suuf nañ xam naka la maam doon doxalee nañ xam naka la maam doon dundee loolu mooy xol ak gëm-gëmu festival mémoire des penc et villages de Dakar. borom rëpp naan samb burum si gis soo rëpp naan samb jigul jëleen jëme samb yaay ñaaw jëme xagaan ci gi jëw waaye Abdou Khadir Gueye lu di njaag te yaay njaag ndax sa maam ama jigéen ñang moom la ñu dénk maali bi ba Gueye wande yan bi dem ba Gueye Birama ak Sele Gueye Birama
birama sambal kaati kaay de ci ndey ji xiib bi ci ndekki mbége jigéen ay ñoom bi bañ ci néegi beñ dunuy Catherine Gueye ak Ana Gueye ana yaay ma jaañaan xanaa li bu neexu leena waawalaay ndiggal bañu ko li bu leena waawalaay ndiggal bañu leena may dem ma xooy may dem ma lati may dem ma xooy laa laa waaw soxna ti ne njaay muy sa yaay Africa maman mboolem képp koo xam ni yëkkati ngoon fa kàddu rawatina ci xew-xew bu mag boobu bokk na ci sa biir yi wax ñu jàpp ci jàmm bennoo ak anam bi nga xam ne dees na ko soqali réew mii di Sénégal. moo wax ne la collectivité Lébou par la voix de son grand seigneur de Dakar vous remercie très sincèrement d'être venu répondre à l'appel de l'union de cœur, à l'appel de rassemblement de la collectivité Lébou, mais à l'appel de la dignité, à l'appel de la personnalité. Abdou Khadir Gaye ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant Abdou Khadir ñu ngi lay ñaanal yaa sa équipe bi nga àndal parce que du yow rek bu dee yow rek xëy na doo mën a dem mais équipe nga àndal bon ñu ngi lay ñaanal yaa sa équipe sutura daayiman yal na yàlla defal la ko bàyyi laa sa xel yàq ñi nga àndal di la dimbali ci saa yoo taxawee yëkkati pexe moo xam ne bu mel ni lay doon jërëjëf yaa ngi liggéeyal Ndakaaru yaa ngi liggéeyal sa bopp yaa ngi liggéeyal la collectivité Lébou yal na yàlla fay la bi jaay Rasuul mbokk yi ñuy lancé un appel bi mooy li ma wax léegi appel pour booloo Lébou gi doonaat benn Cap-Vert doonaat benn nit amul lu boppam sa bopp boo xëccee tànk sànni fële amatuloo dara boo xëccee benn baayam sànni fële wàññeeku nga bon li ñuy demandé mooy l'union fait la force nañu booloo nañu doon benn Cap-Vert na doon benn Cap-Vert na doon benn Cap-Vert na doon benn mooy sama tuyee maa ngi sant yàlla bu baax bi nga xamee ne yàlla boole nañoo ñoo xam ne ku mel ni Abdou Khadir bi ma lim léegi dañuy diisoo duñu def dara te diisoo ñoo ak ñun ba ñu bàyyi leen neen dem leen def leen. yàlla def ñuy ay doomi Lébou yàlla def ñu dëkk Ndakaaru ñu ne ay ca nañ waxtaan ak dignitaires yi ñu ñaaneel ñu nañu aywaleen dem leen ànd nañu ak yéen ñu wër fukki penc yeex ñaar génn dem Caaroy dem Yëmbal dem Mbaaw dem Tubaab Jalaaw dem Bijëm seeti dignitaire Cap-Vert yépp ñu ne li ngeen di def de ànd nañ ci ak yéen moo tax ñu taxawal mbir mii. def nañu ñaari édition ànd ceex ville de Dakar ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñetteelu édition bi fonds européen de développement ànd ceex ñun jox ñu financement naka la ñuy def ñu ne penc bu nekk na tànn ay nit village bu nekk ñu tànn ay nit ñu dem formation jugee fa ñu ne penc bu nekk nañ fa def ay waxtaan ñu def ay causerie ci fukki penc yeex ñaar def ko Ngor def ko Wokam def ko Cambérène jugee ci loolu ñu def tournée visite de l'itinéraire historique du peuple Lébou fa Lébou yi jaar ba ñu dugg Ndakaaru Mbijëm ba agsi si fukki penc yeex ñaar jaar Mbuxeex jaar Ngor jaar Wokam jaar Cambérène tey nag gannaaw bu ñu lancé le journal Info Penc ñu ne nañ daje Grand Théâtre ngir lan samp raaya Ndakaaru ngir lan
lébu gi doon benn ndax suñu gëm-gëm moo di ne juróomi baaraam yii suñu wéetee rek dara duñ ko mën su juróomi baaraam yi bëggee gàddu illeer bay tool bu mu mat faw ñu doon benn faw ñu joxante loxo su juróomi baaraam yi bëggee nekk kurpeñ pour mën a aar doomu aadama bi faw ñu joxante loxo ñu ne ñu ngi sukk si suñu kanami kilifa yi tàll leen loxo di leen ñaan ngalawaay nañ fexe ndakaaru doon benn ngal nañ fexe fukki penc yeex ñaar doon benn ngal nañ fexe fukki penc yeex ñaar joxante loxo ak tànk ngal nañ fexe fukki penc yeex ñaar ak tànk joxante loxo ak caaroy ak mbaaw ak yëmbal ak tubaab jalaaw ak mbijëm ndaxte nag li óor ba wóor mooy fii mooy ndakaaru fii mooy capitale du Sénégal fii mooy ndakaaru fii moo doon capitale Afrique occidentale française lépp luy doxal Afrique fii ci ndakaaru la doon jógee kon boog lu mënti xew Sénégal ak fu mu xewee Sénégal faw waa ndakaaru dugal ci seen loxo moo tax ñu gëm ne ndakaaru su nekkee benn lépp lu yëggu Sénégal ñu war ko saafara dinañ ci mën dox ba saafara ko ndakaaru su doonee benn ma ne bennawu Afrique mën na jaare foofu kon mbokk kilifa yi ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci loolu. conseil régional bi may jiite mission yi ñu confié lii ci la bokk jàppale leen ci loolu foog ma gërëm bu amul app waa EMAD jaarale ko ci turu Abdou Khad ci liggéey bu rafet biñ fi def tey di am plaisir contenté du conseil régional teewee ci rendez-vous lébu bi nga xam ne am na importance trop ndax manifestation bi dafa nekk loo xam ne dañ koy wéyal dafa war di wéy di wéy di wéy di wéy parce que collectivité lébu dafa nekk une grande collectivité. donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan lii yàlla na fi sax bu fi saxee yàlla na gën a law bu lawee yàlla na gën a dëgër mag ñi kilifa yi fi nekk yàlla nañ fi daje déwéni déwén loolu am naa yaakaar ne yàlla dinañu ko defal. Grand Théâtre National seen penc la yéen seen théâtre la yéen ak moom ñun dañ fi nekk rek pour di ko garder maanaam te am mbégte loolu ndax Grand Théâtre dafa nekk si diggi penc Ndakaaru yi ñuy am yaakaar ne daje bi tey ndoorte la waaye du jeexal yaakaar ne am na yeneen daje yu si nar a topp yeneen partenariat maanaam ci diggante yéen collectivité lébu Ndakaaru ak Grand Théâtre National. dañu nekk ci li Abdou Khad waxoon léegi globalisation mondialisation ku nekk am lu ñëpp di ko tiitaroo kii ne man électronique la kii ne man astronomie la kii ne dem naa ci weer bi kii ne inventé naa informatique loolu yëpp gaa baax na mais ñoom dañuy def seen civilisation matérielle ñun ñu jàpp dématérialiser ko c'est-à-dire ñun suñu civilisation nit moo ko lal moo tax Senghor toujours daf doo wax nit ay garabam maanaam ker gi nga xam ne mun na fa toog noppalu waaye garabam la yi tamit bu amee lu tawat ci yaram bi mu dem ci kooku mu faj ko keneen du ko faj xaalis lu mu bëri bëri du lépp la mën a faj waaye nit mun na faj ci nit loo xam ne gën na sori gën a xóot loolu ci li ñuy def ni tey ci la bokk loolu tax ñuy dolli di gërëm waa EMAD bu ci yàlla àndee def nañ festival des traditions ak ñoom fas yéene lañ leen gunge ci yeneen projet yi mais bi ci gën a ñor mooy écomusée des civilisations lébu waxtaan na ceeg dignitaire lébu yi ñu ne ko bés bu ngeen ko soxlaa ñu jox leen terrain junj nañu sax terrain bi nga xam ne ñoom bu ñu ko soxlaa mun nañ ko fa def mooy lan baraag boo xam ne ku fa dugg xam ne fii la lébu yi dëkkoon ci biir baraag bi mu am ci ay photo mu am ci ay li ñuy wax parure coiffure vêture am ci des éléments comme ça sonore visuel am ci ay rythme am ci ay discours ñu dégg kàddu maam yi yoo xam ne jotoon nañ ko enregistré balaa muy raaf loolu yëpp nañu war a takku nag ñun ñëpp jàpp ci pour mu am taxaw ak jàmm maa ngi leen di gërëm. lébu gaa ngi lii cosaan gaa ngi lii lébu gaa ngi lii cosaan gaa ngi lii raxal sa ba mag gëm sa ba mbaay
Aïssatou Ndiaye ma ne di du neenu neen Ndakaaru Ndiaye gi mënuma fee ñaaw Mariam Ndiaye démba jëli beñ ma ramay sama maam sëtum Sekka Ndiaye ak Atumaan Ndiaye ma Ndiaye mu ne tënga geet tas naa mbirum réew sëtum Mariam Njeen ak Mamatar Ndiaye Mariam Ndiaye ma Ndiaye jaw neenu neen geel laa naa na may jiin laa naa na may jiin Weesang Fay yaay laa naan bi may jiin laa naa na may jiin Weesang Fay yaay laa naan bi may jiin doo gëmal ba ay gaaf 56 83 5 nga may jiin man may du may naan maa ràññee jooyu leer maa yàgg ak jooyu leer man Njaay maa di gom jooyu leer Jowul sagal lebu jowul sagal ay mu teer ay jowul sagal mu teer jowul sagal ay mu teer am na alsaani si beng way jowul sagal lebu ay jowul sagal mu teer ay jowul sagal mu nem ngeej jowul sagal mu teer ngam jowul sagal mu nem ngeej jowul sagal ay mu teer jowul sagal mu teer ngam jowul sagal ay mu teer lépp loo xam ni wane woon nañ ko ci Fes Penc mu nekkoon mbégte ak gise ak dajaloo ak booloo ci li nga xam ni moo jëm ci peuple lébu ak li nga xam ni màggal nañu ko jëm ci seen wàllu patrimoine. wante autorités yi ñuy jàppale dañu leen di ñaan penc yi fukk lañu ak ñaar ci ndakaaru wante nit a ngi doxantu biir ndakaaru te xamul fan la mbot nekk nit a ngi doxantu biir ndakaaru te xamul fan la mbàkkana nekk nit a ngi doxantu biir ndakaaru te xamul sanc ba nañ fexe ba penc yooyu nga xamante ne moo samp ndakaaru ñu jox leen deret perfusé leen ba ñu dundaat loolu nag kilifa yi ñoo ko mën def ñu ngi ñaan ville de Dakar mu jàpp ci loolu conseil régional jàpp ci loolu état sénégalais jàpp ci loolu ñu ngi leen di ñaan kilifa penc yi ñu dooleel leen ñu ngi leen di ñaan jaraaf yi nga xamante ne ak chef de village yi ñu jox leen kattan ndax noonu ñooy aada ñooñu ñooy cosaan yal na yàlla barkeel yal na yàlla jàppale gëm nañu ne am nañu ñaani kilifa yi te gëm nañu ne fu ñu jëm dinañ fa àgg kon boog ndakaaru sa kanam tubaab jalaaw jandeer ngor wakaam yow fukki penc yeex ñaan yal na yàlla jàppale jërë ngeen jëf oote bii nu ngay gërëm waa EMAD kullu nit bu si téye tuuti bokk EMAD wala dëkkandoog waa EMAD doonte tiire benn photocopie la ku ko si def lébu gépp ak lay gërëm lébu bu ñu koy wax jikkoo tax may fàttali sama bopp nag di fàttali képp koo xam ne tey jii jox nañ la cër nga nekk ci askanu lébu war ngaa fàttali jikko yi nga xam ne moom lañ doon nawee lébu lébu ñu ngi ko doon nawee ci am jom am fulla am fayda bañ a tooñ kon nag nun ñi nga xam ne tey jii noo fi nekk doon ay symbole ñu jox na ay cër war na noo xool fu ñuy teg sunu tànk ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo nekk sunu ginnaaw di dégg la nga xam ni moom lañ daan dégg ci askanu lébu war nañ koo gis ci nun kon nu gën a dolli koo góorgóorlu defaraat jikko yi ba jikko yi gën a mën a jag jikko yi bu jagee lépp lu nu bëgg dinañu ko am. te nun lee lébu léegi ndooy wax na ka kane lébu yi tant que defaroo ñu kam Sénégal du defaru j'appelle à la négociation de toutes les lébous du Cap-Vert ou du Sénégal j'appelle tout le monde sans exception nañu jóg communiqué te waxante xam ne fi mu nekk lii jot na maa ngi kaa santeet yàlla bi mu ñu dajalee fii ci salle bi ba ñi ma mën woon a jot leen maa ngi envoyé message à toutes les populations sans exception je suis présent je suis disponible maa ngi leen di déglu maa ngi leen demande seen contact pour ñuy bokk ñu war a daje ñu defar Cap-Vert
defar Cap-Vert defar la Casamance da ngay defar wasalaam wa rahmatulah. ba tax na lu jëm ci solos histoire ak li nga xam ne moo di peuple ci millénaire ak itam anam yi nga xam ni dees na ko mën a gën a xam taxoon na itam ñu amal ay tukkik nemmeeku boobee topp tànk lay àddoo topp tànk boobu nag taxoon na ñu dem ci presqu'île du Cap-Vert fu mboolem lébu dëkk ci presqu'île du Cap-Vert ci tund wi demoon nañu fa. chef de village bu Mbijëm Lébu foofu nag yëraat nañu fa histoire ak jaar-jaar ñeel li nga xam ne moom di cosaan jàpp Ndakaaru ba fii nu toog lu bari xam naa ko ci ndax lu bari dégg naa ko ndax lu bari dégg na ko ci Damel Amari Ngoone moo di Yacine Fall ñoo bokk ndey ak baay Damel Fall lay sant foo fekk Damel Fall lay sant waaye nag dafay am ay jàmbaar yu ko yoral mbooloom tubaab bi dox ba àgg fa gis ak banaana ba kaa buddi maama àndoon ne ko bul buddi sama banaana gi de tubaab bi ne ko banaana bu fi amee maa ko fi indi mu soog bu buddi ko mu soog bëgg ko buddi maama àndoon jam tubaab bi paak loo taxoon tubaab ba ko rey loolu la woon bi mu ko defee mu daal tàmbalee not waa réew mi Mbijëm Lébu tundub Jalaaw jaar fi nga xam ne moo di Jandeer Béer Calaan Kayaar Tëngéej Mbaaw Yëmbal délégation bi foofee yëpp jot nañu fa jaar ngir saytuwaat li nga xam ne moom moo di histoire ak cosaan Lébu rawatina communauté Lébu seen taxawaay ci presqu'île du Cap-Vert. lépp lu ñuy def fii ku nekk place bu nekk da nga am fooy toog dañ naan wool diw wool bay diw ñëwal toog ñu waree woote pour def dara ñii dañu wuyu sa bëri mais nag mariage bu amee nag ki juddoo fii lañ koy defaree ki juddoo fii lañ ko mais nag bu fekkee ne nag na woote la fële la ñëpp foofu mooy penc bi mais nag bii mooy penc nguy la mag ñi doon def nag amoon lépp man lépp waaye am na la nu man ñaan gi am na lu si man du lépp nag waaye dina def rek ni ñu daan def ba dina mas a commencé dox daal tubaab la ñoo commencé penc mi fa la ñoo commencé waa Ndakaaru ñëpp nu départ dem nag tànk yooyu ngeen jóg tey yàlla la noo ñaan rek yàlla nu yàlla dimbali bay jubal ko amiin yaa rab yéen ñi taxaw tànk yooyu may leen fan wu gudd wu ànd ak wér amiin ak jàmm ak salaam mu ñëw daal di tiit day nag géej gaa ngi ne daa ngaa xijjën waa dangu jël turu dangu woowu loolu mooy doon pencam dang lii ne dangu lii ne dang moo indi turu dangu koor bi moo nekkoon ni maam Kumbam Lambaay mooy rabu Tëngéej géej maam Kumbam Lambaay fii mooy këram bu nu ñëwee di ko tuuru bu nu andee nag yi fii la nuy jëkkee bàkk ko la muy bàkkoo nag mooy ceeb bi day mat moo tax gaañ ñi di ko yir di daw ceeb bi day mat dinañ ko bàkk juróom-ñaari galen buñ ko bàkkee juróom-ñaari galen nag soog a sëm-sëmulu
bu nu fa jógee dinañu dem fële ñu war a rendee nag yi way fa juróom-ñaari way soog a rendi nag yi alaaji sayer laaj ma dema ku daan bàkk mam kumbam làmbaay ma ne ko xanaa sunu maam amu yaakaar jaañ moo jur yuga fàlli jaañ mu jur alaaj sayer mi amu yaakaar jaañ moo jur ayta ba jaañ mu jur ma moom la ñu daan wax amu yaakaar jaañ doomi yaay wàllir sëtëb mëndooy jaañ jëwaloo kaay gin sa géer moom lañ fi jëkk a tëggal tamit gale ndab xaalis dafa jóge kunun ñëw tëgg si këri kaw waa këri kaw tëggal ko gale ndab xaalis ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne ñett ñi fi taxaw ñu méebale leen ku ci nekk sa photo mën nañu ko aj waaye boobu fi koy tiire photo amul ku nekk mënoon ngaa tax ñu filmé ko tey booba lii amul kon réglé dañu ko jiñ monteur waaye warul monteur nit la war ànd ak gii ngeen àndante mag ñooñu bu ngeen bëggee roy ci ñoom dañoo séddoon seen bopp gore ak ngor loolu lañ doon xëcc ko ngor ak gore bu dee ngor boo amee fit heure bu la neexee ñibbi sa kër bu dee gore bu la sëlub rawee boo amul foofu finaan ci biti moo tax ñu naa wéet gore wéetalu ko gore may nekk ci jaay booye te neexul ay dootul neex ndax dégg naa sama maama saan fay seeni fay ñoo seexe asaan fay moo di bàyyi mbay xara bay di bàyyi biram ya xara bay biram mooy yaay ceeba mooy yaay yaawa gay ceeba di yaay Kayar nag ki nga xam ne yàlla dogal na ci dogalam mu ñëw fii ba sanc mu nga bàyyi ko Ndakaar ci penc muy wax kaay di doomi xooy ndooy ak taaw jaara jóg ñu di ko wax jaraaf mboor ndooy moom moo gàddaaya Ndakaar ñëw fii amaa nag loolu góor gu ñuy wax maam Ablaye Ndooy mu dëkk Yoff di doomu baayam musa tëmb ci géej napp ba doon teeri réer xamatul fu mu jëm yàlla dogal mu teer fii fii ndey ji réewu jëndeer la dégg nga Alaaji Abdourahmane Ndiaye Alefane Ndiaye di bàyyi Alefane Ndiaye Yaxam Ndiaye ko jur bàyyi mu ko dëkk muy Jaatoom Ndiaye sa boori Touba Yaxam Ndiaye moo ñëwoon tool nekk fi ba ju fi bàyyi aale mu dégg Alaaji Mbay Jeng di boroomu tur mu xàdd mu Seydi Asma di jëkk fee dem mag bàyyi aale ñu mu tabbi jëndee dem ak soo bàjjil tine doo see ba si kër mi ba tàggoo fa bàyyi aale ñu fi nag nekk nit ku yàlla may nangul bàyyi aale torop nekk fi ba mu gis ko mu doy ko may ko soo bàjjil tine noo ngi kontaan ci daje bi itam nag bala noo jublu ci tontu yi di wax ni Lébu dafa xamoon boppam ba defee ne kenn réeréwu ko Lébu dafa nekkoon koo xam ne defe neen fu mu dem xam nañu ko ba daanaka moo tax ba dem ba réeral ko defoon na ne ku mu bokkal wala nga jur ko rek defe na ne yow xam nga te yow yaay kan ba tax na sunu ndaw yi duñ leen wax seen bopp ndax dañuy judd rek mu defe ne xam nañu ñooy kan loolu moo xaw a wàcc Lébu waaye li Baye Sakho doon wax ni su doon seet ci Sénégal giir Xuraysin ci Lébu gi laa koy seet. liñ ci mën a jàpp daal mépp fépp fu ñu dem teeru nañ ñu teral nañ ñu gis nañu suñu mbokk yi amoon nañu ak yàkkamti ak yëg ba nga xamante ne xam nañu ne mbokk rek a neex muy loo xamante dafa mel ni que dañu ko doon xaar muy mbir moo xamante dañu ko war a renouveler ko boole si jigéen ñi ak xale yi. ndax wax dëgg yàlla peuple bu fier la peuple bu rëy def nañ fi liggéey bu rafet gis nañu mag ñëpp waxtaan ak ñoom taatan leen ci dono bi nga xam ne moom lañu suñu maam yi bàyyil ci dono ci cosaan muy patrimoine muy ay valeurs yu baax yoo xam ne moom la ñuy dajale war ko yare suñu njaboot yu góor ak jigéen pour que bu ëllëgee bu ñuy daje ak seen nawle ñu am lu ñuy yóbbu te loolu mooy defar am réew mooy tabax am réew pour que ñëpp bokk ndey bokk bàyyi ñu ngi siy sant Emad. mbégte lañ ci gis. mbégte boo xam ne bii kenn mënu natt fu mu yem mais su ma amoon manqué woon courage
wow koŋ su ma neexee man tey dund naa ndax mbégte bi nag lu dara waralu ko li nga xam ne ñoo ko bokk di ko dox ànd nañu jubóo nañu lii dama wax ku mu doyul dara dootu la doy sama yéene nag mooy li nga xam ne sabab nañ ko yàlla jàppale leen ci ba ñu gis ne yàlla jàppale leen ba ñu yëkk ba nga xam ne liñ ci doon séntu yëpp gis nañ ko ci te loolu yëpp njëriñ la boo xam ne mi ñëpp ko bokk gërëm sant ndax wax dëgg yàlla kontaan boo xam ne bii sama xol mën na koy exprimer di leen ñaanal yàlla jàppale leen ba fu ñu bëgg ak suñu bëgg ci lii nga xam ne ñu ngi ko doxal yàlla jàppale leen ci ba ñu toog ba ne alhamdulilah rabbil alamin. tournée bi nag ni ma ko gisee yokkal na ma lu bari parce que ça fait bii moo nekk 3e année bu ma war a monteel waa EMAD benn spectacle. am na nag lu ma jotoon a xalaat ba bindoon ko mais li ma jot a jàngaat encore ci tournée bi dina tax daal ma mën a renforcer li nga xam ni moom laa bëgg ñu présenter ko en spectacle. ñu ngi nii di jeexal festival mémoire des penc et villages de Dakar muy raasaatu gi ñuy raasaatu ngir taataan boole benn say aada ak histoire lébu aada ak histoire boobu nag Sénégal yëpp ñoo ko moom jaar nañu Mbijëm jaar nañu Béerum Calaan jaar nañu Jandeer dëkku Falang jaar nañu Kayaar romb nañu Toor ñoo ñu tund Jalaaw xool nañu village yu yeen yi jaar nañu Tëngéej Mbaaw Yëmbal vraiment vivre nañu en direct lan mooy teraanga lébu parce que ñun teraanga bi ñuy dund bi ñuy xam ñu jàngal ñu ko mooy teraanga tubaab wante teraanga dëgg ndekete yow ci loxo yi lébu la nekk dund nañ ko en direct wante bi ñuy dund loolu yëpp amoon naa benn jiixi jaaxa ci sama biir xol mooy ndekete yow xamuñu suñu réew ndekete yow xamuñu suñuy aada ndekete yow xamuñu suñuy cosaan wante nag jàng du wees moo tax say googu ñu bëgg say ci biir festival mémoire des penc bi jaar ci journal bu ñu bëgg génn muy info penc jaar ci rajo ak télévision bu ñu bëgg ak écomusée des civilisations lébu ak livre yooyu ñu bëgg bind mooy mu am certitude que histoire ak aaday cosaan lébu gii dinañ ko taataan say ko say ga nga xamante ne feex junni at feex téeméeri at suñuy sët ak suñuy sëtaat suñu ñëwee ñu ne maam nii la doon dundee baay nii la doon dundee ndaxte dara gënul neex xam sa bopp ñu xam ne nag mbir mi du mbir boddu konte ci biir xeet ndaxte cosaanug lébu aadag lébu alalu Sénégal la alalu Afrique la alalu àddina la yëpp donc liggéey googule ñu ngi ñaan yàlla mu barkeel ko wante am nañ ci yaakaar ndax kilifa yi ñaanal nañ ñu tàggu nañ leen nee nañu ñu ngi seen kanam ñu ngi seen ginnaaw óor nañu ne dinañu àgg fañ jëm incha allah. ñetteelu édition FESPENC nekkoon xew-xew bu mag boo xam ni booloo woon nañ ci daje ci waxtaan ci anam bi nga xam ne màggal nañ ko wàllu patrimoine ak itam ci lépp loo xam ne bokkoon na ci yeneen jéego ak yeneen édition yi nga xam ne nam nañ ko def ngir fexe ba téye ak royaume jëm ci wàllu culture ak peuple lébu